ana lu waral màggal gi àddina sépp bokk ko donte leer na ne ci lislaam la sax akuk taalu bi Sëriñ Tuubaa dafa seet li gënal yàlla ci bindeef yi mu ñu jot ci yërmandeem ba mucc mu dellu xam bu wóor ne yërmande joojee mooy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di fabu nag dogu ak yitte ju kawe joxe njëg jëf njëg yàlla faggul ko mu defal ko ñëpp ci turu ngën gi mbindeef sëriñ boobee moo yenu yan bi jëf-jëf ji ñëpp jaruñu 18 safar. Le Magal. Même si le Magal se justifie dans l'islam avec son ancrage mouride, il reste un jour de fête universelle. Et pourquoi donc? D'abord parce que Cheikh Bamba a tout de suite détecté la volonté de Dieu pour ses créatures, à savoir sa miséricorde. Ensuite, conscient que cette miséricorde est le fondement même de la mission du prophète, paix et salut sur lui, il s'est alors investi auprès de Dieu à la quête de cette miséricorde universelle. Il paya le plus fort par l'épreuve dans la foi et décernant la victoire au prophète Mohammed, paix et salut sur lui.